جعمر التجاني رضي الله تعالى عنه بلا حمل يونس بن صلى الله عليه وسلم موكو جوخ تي بام كوي جوخ نلاول گمنتول جنتكو يوبنتيو دا فا توك يونس بن توك يونس بن نكو ياي سما دوم مبولم ليل سيرين سي جوخون ليب واتيكو ba yoroto dara ma jox la lo xamni moko gën ëpp ko doolé gën ko noppalé and ak jërëñal aduna ak lo alaxira lo xamni li nga yoron lepp lepp la tay lu baax duguna ci biir ak nanen lo xamni li kenn musula jox lu ni mel té kenn tudotu ko lu ko jox ndax kenen amuko yalla fa am man la ko jox té jox na la ko té lolou bama ko bako yonent bi la taw sidi ahmed tidiane li fi nek ci asrar ak werta ki tarikh lepp deñ nako gumpal jaar ci seeni serigne ba lañu am lepp ñu jox ko sidi ahmed tidiane ci la so nga tok nak ginnaw bu mu toge ci lolou bu nopi nak la ko yonent bi dik ne ko ko wëccël lepp ba do ay yor dara nako nonu itam kepp ku bëgg jël tarikh sidi ahmed tidiane do yor ben tarikh do am ben serigne da ngay diko sa ñorandaay kep kep ñu wax la sapp yi te modi do yor ben wer do ko boole ak ben wer do siyaré ben wali yu dund ak budé seyd ahmed tidiane do ngay japp werdam do ngay japp te su fekke ni yoron nga ben wer budul wer seyd ahmed tidiane na nga wacc wer do wowa ñi sok la jox seyd ahmed tidiane te so nangu la wacc wer do wowe nga yoron ak weddu serigne bu meuna do mu xandam bi ngay ñaan werd waru la jox werd sidi ahmed tidiane te su fekke da fay mafla wala mu bëgg lu la neex wala mu na dang koy barké lo itam tax mu jox la werd sidi ahmed tidiane ginaaw bu ko wuré ni yor nga benen werd mu xandam bobé la ko jox dog na ci tariixa bi bu mayati werd amulo werd mom itam amatu tidiane lolu nga degg ñi naan Seyd Ahmed Tidiane dafa am ñi mu may say tan ñi yor seen tariixa di maye benen werd nak Cheikh Souferi ne lolu du dëgg Seyd Ahmed Tidiane musul may kenn tariixa bi mu boole ko benen tariixa di maye no ñaar ñep lolu musul am waaw lolu bo deme ci jenaayatu muntasibil aani fi ma nasabuhu bil kasbi Seyd Ahmed Tidiane téré bobé di ko fa ca fekk neena am ya Seyd Ahmed Tidiane musul may kenn tariixa bi mu boole ko benen tariixa diko werd ba nopi mu am sañ diko werd te ba diko maye waat keneen mu diko werd loolu musul am waaw ndax dafa bokk sa tariix bi do ko boole ak ben loolu la ko yonent bi wax te Seyd Ahmed Tidiane dindiwul diko yonent bi wax loolu nag nee na su fekkee ni jël nga wacc nga tariixa ba nga yoroon dikk ci sunu tariixa Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu nee na garantie la ci lori bépp sëriñ ci sëriñ si dikk ak sëriñ si fi ne ak sëriñ si ñëw amu ci benn sëriñ boo xam ne am nga sañ-sañu jëfandiku sa ko dara parce que wacc na sa tariixaam dikk ci sama tariixa nee na boo waccee sama tariixa man Sidi Ahmed Tidiane nag ak tariixa koo mën a dugg ak lu mu riri ci yàlla moo xam ci jëkk la moo xam ci ñi fi ne la moo xam ci sëriñ boo mën a jàpp du tee di nga alku àdduna di nga alku alaxira te sëriñ boobu du la mën a defaanal te ñi ko fi defagul ñëpp itam seen alkani ñëpp janoo nañ ci laa dañoo dee mboolem ñi ñi fi waxal ni itam jàppoon nañu tariixa Sidi Ahmed Tidiane te bàyyi ko kenn ko na gis ne yàqu la gën leen dugg ak ga dugg seen biir waaw nee na Cheikh Al Hadj Omar wax na ko ne leer Al Hadj Omar Seydou Maali wax na ko nee na sart bii nag nga xam ni sunu tariixa noo ko waa mi ngi ci te moo di boo jëlee sunu tariixa bàyyi ko koo mën a dugg di nga alku koo mën a jàpp di nga alku te boo bàyyee tariixa keneen ku mën a doon dugg ci sunu tariixa garantie nañ ne kenn mënul la dara nee na lii nag waxuñu ko ngir réy li ci kaw sëriñ si wala wan leen noo leen gën wala danu leen xeeb déedéet kan laa walaa du loolu
dafa ne fekk muy sart boo xam ni yonente bi moo ko wax Seydou Ahmed Tidiane, Seydou Ahmed Tidiane wax ko taalibe yi rek. tomb ne wa laysa saamina takabburan ala suyuuxina alkiraami jalla man ala, nee na wa laysa saa déet lii ñu wax ni ku dugg ci sunu tarixe ñu garanti la ak tarixe boo mën a ba, te ku jàpp sunu tarixe ba ko di nga al ko àdduna ak alaaxira ak tarixe boo mën a jàpp ak wàllu yu woo mën a jàpp. mu ni wa laysa saa déet loolu takabburan muy réeréy lu minaagu bàyyi koo ci nun ala suyuuxinaa ci sunu sëriñ si alkiraami ñe di way tedd jàlla màgg na man ka nga xam ne ala kaweel na Seydou Ahmed Tidiane. nee na laakinnahu sartun ala tariixi aasana allahu min alxariixi, laakinnahu li fi nekk sartun sart la ala tariixi ci tariixi Seydou Seydou Ahmed Tidiane aasana yàlla musal na allahu yàlla min alxariixi ci lakk. nee na wa man yurid fi najina duxula laa budd min saasa si il saasati almaqula, nee na wa man yurid képp koo xam ne duggund na mën a a duxula dugg fi najinaa sunu tariixa nun si Tidiane laa budd dee jaax min saa sart ci mu nangu sart yii ñu waxoon wa su ko nanguwul kenn du ko ko may. mu ne li kulli borin yaa aqi yu aminu laa yelxaxanu tuuna dahri fitanu, Seydou Hadji Mali ne soo bàyyee tariixam ku mën a doon dugg ci tariixa Tidiane yu aminu dana la wóorloo moom yàlla ak yonente bi li kulli dahri durin si li bépp lor yaa aqi yow soo mbokk laa yelxaxanu du la yéeg du la jot dengre fitanu benn fitna bu mën a jóge ci benn sëriñ ak bépp wàllu ak lu mu rëy rëy tuuna dahri sa giirub dund. nee na wasaa lii lu wax nag ñun Maodo ak Alhaji Omar mi dégg de nee na bi waadin ñu ngi ko teg ci daal bu dëgg saarixin bu ji dëggu mi ne bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sala yàlla dooli xéwal alayhi ci yonente bi allahu yàlla kulal uqabi bépp yépp jamono. nee na wa kullu man asinahu tijani laa budda min saasa siyaasa alfaani, nee na wa kullu man képp koo xam ne asinahu digal na ko a tijaani Seydou Ahmed Tidiane laa budda dir jaas min saasa ci nangu sart bi yaasa alfaani yow aji jeexin. nee na wala yazuru al awliyaa mutlaqa man kaana bil imaami xad taallaqa li annahu amarahu nabiyu sala alayhi rabbuna al aliyu, nee na wala yazuru du siyaare moom ku bëgg a dugg ci tariixa Seydou Ahmed Tidiane foog nga nangu ko ni wala yasuru du siyaare al awliyaa a mboolem xeeti wàllu yëpp mutlaqa ñëpp laa wax xat ñëpp la wax xajjiwu ci kenn ñi jëkk ak ñi mujj ci yam donte sa bàyyi la. moo tax mu ni wala yazuru du siyaare al awliyaa a mboolem xeeti wàllu yëpp mutlaqa ñëpp laa wax man képp koo xam ne taallaqa aju na dégg de bil imaam ci Seydou Ahmed Tidiane képp ku jël tariixa Seydou Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu doo siyaare benn wali bu dund ak bu dee bu fi nekk ak ku mu mën a doon doo ko siyaare doo tëbb ci moom. loolu nag doonte la sa bàyyi booba day wali yu boo xam ne bii ci tariixa bi la bokk ci tariixa bi te muy wali yi sax doo tëbb ci moom. waxu ñu leen ni nag doo ko ñaanal di nga ko ñaanal ndax loolu aqi way jur la waaye siyaaru istim daadi nag doo ko ci def ci moom. te sax bi Seydou Ahmed Tidiane di bëgg a génn àdduna dafa teere siyaare gi mutlaqan moo xam da ngay tëbbuwula tëbbuwuloo kon nag ñooñu nga xam ni naafiq dong ma leen tax a jóg ak wóote lu dëgg naa dañuy dañoo nekk ci gox yi bu ñu àndee siyaare bee sëriñ bu ëllëgee ñu siyaare bee sëriñ bu ëllëgee ñu seen siyaare bee sëriñ ak naa fekk dong la ak ñàkk a nekk ci dara ndaxte nga nekk ci tariixa tekkiwul ni da ngaa war a noonu tariixa bële waaye nag kenn ku ne am nga jabar te doon na nga bokk sa jabar kenn ku ne am nga sa jabar te juboo nga ak waa koñ ba juboog jëkkër ñi ca des juboo ki jabaram te bu jënd soo nag kenn ku ne tëdd ci sa ginnaaw jëkkër nag loolu kay lu yomb xam la. ndakaaroo yi nii kenn ku nekk bu ngoon jotee nga taalu lampi mbedd yaa ngi fi noo ngi ko bokk mais kenn ku ne sa contour bopp nag yaa ko aaki moom te sa contour boobu nag boo ci xisee branché dootu branché ci beneen contour
loolu tekkiwul dañoo war a noono waaye mënunu tiijaan di mu mënu te bépp tiijaan boo gis mu defoo defit wóo na la wóo ni du tiijaan tiijaan mënul mukk bokk ak sëriñ tiijaan li mu mën te mooy li ñu ko sant moo di mu yem ci sëriñ ba nga xam ni moo ko may wedd ak sëriñ boo xam ni ñoo bokk tareex sëriñ sacarit ñëpp nag mu ormaal leen màggal leen teral leen lépp lu mu mën ci lu baax mu defal leen ko moo tax mu ni fa azimu jamia al awliyaahi kama bi amarasul wafaayi sëriñ Hadji Maly neen na ngeen màggal mboolem wali yi te nii noonu la ko yàlla diglee noonu la ko yonente bi diglee loolu la ko Seydou Ahmed Tidiane diglee sëriñ Hadji Maly da ne yaa ayuha al ixwaanu wal xulaanu afaa lana wa lakum al manaanu laa tankusu al miisaana wa al mikyaala bil awliyaa bal falzimu al minwaala fa azimu jamia al awliyaahi kama bihi amarasul wafaayi wala takunu kallasina farraxu misle al yahudi rabbana nuwaffiqu wa ma sakarna laysa bi istihzaa'i kala uqayyaba li sarti jaa'i wa saykhuna kasiru i'tinaa'i fayaaluhu bi chani al awliyaa'i ndax lii ñu wax ni bul siyaare benn wali budul bu tijaan am na yeneen tariixa ak yeneen sëriñ yu ko wax lu jëkk Seydou Ahmed Tidiane di dikk ndax benn taalibe mënul am ñaari sëriñ te am na koo xam ne kii jëloo na tariixa bi kera ba mu siyaaree Seydi Ibn Masis la yonente bi ne Seydou Ahmed Tidiane diw siyaaree na wali bu ñu wax Ibn Masis nangul sa tariixa nee na Seydou Ahmed Tidiane nee na te waxtu boo xamee ni dangaa jàpp ci ab sëriñ ci tariixa dem siyaare beneen tariixa te dëbb te tëbb ca kooka dootoo jëriñ ca bii dootoo jëriñ ca bee te kooku ko ko wax du Seydou Ahmed Tidiane mu ni nag yéen sama mbokk yi yàlla na leen yàlla ak sama xarit yàlla na leen yàlla jàmmal nee na bu leen fi nekk naan diw ëpp kee daraja diw ëpp kee nee na déedéet na ngeen màggal mboolem wali yi te teral leen te itam bu leen fi nekk itam naan diw mi ngi ci dara diw nekku ci dara ni yëwóoti ak nasaraan yi yëwóoti ni yëwóot nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi ni nekk mi yëwóoti nekku leen ci dara nee na lii ñu wax nag yëjjuñu sëriñ si xeebuñu leen sunu sart tariixaa nee na Seydi Ahmed Tidiane pour nga xam ni ku màggal sëriñ si la ku fonk moroomi sëriñ si ñëm yi la moo na am na benn taalibe boo xam ne dafa mos a toog ci moom tàllal tànkam jëbale ko ci benn kër sëriñ boo xam ne bii du tijaar mu gëdd ko ni ko soo ma ormaaloon di nga ormaal sama mbokkum sëriñ mii kon nag loolu moo lay wan ni fonk na ñëpp waaye nag benn jigéen ñaari jëkkër mënuñu koo bokk benn contour mënoo ba balancé ci ñëpp mu loolu kenn mënu ko kon nag képp koo ci xam ne kii jàpp nga tariixa Seydou Ahmed Tidiane soo fi nekkee di cotiser ab sëriñ ngir bëgg ab juboo naa dañuy ànd siyaare fee ànd dem fee ànd dem fii na la wóor ni doo tijaan kenn ku nekk la nga gëm nekk ca yem ca te ña ca des nga normal leen màggal leen la nga xam ne war a waree l'islam la nag Seydou tariix bi dafaa sant nga def ko sa mbokkum julit sa mbokkum julit su feebaree na nga ko seeti su deelee na nga ko jaali suy ngénte na nga fa dem suy takk jabar bu la invitee na nga dem soo amee loo ko dimbalee na nga ko dimbali su amee lu neex na nga ko ndokkee na nga ko ndokkeeli su amee su ko lu ko naqari jotee na nga ko mas ji su amee lu su la lebee te nga am na nga ko lebal bul xool ayibam bul nettali ayibam boo fekkee ñi di ko xas itam na nga ko defaandal te soo xamante ni bii itam am na soxla soo xam ne laaj na ko ko jàppale na nga dem jàppale ko ca lii waru garu julit la ci moroomu julitam mu nekk moo xam ak tariixa bu mu mën a doon am na sax loo xam ne xataa yéefar yi ameel wal ko xataa sa dëkkandoo yéefar
su febaree mal nga ko seeti, su deelee war nga ko jaale ji, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii dama ko cee ñàmbaa fekk, waaye damay dellu ci wax na ni ñuy wér de ak ni ñuy wasifaa. Dama la waxoon ne su fekkee ne dem nga ba mu neex la ba nga seet tariixa yi wala nga seet sa bopp, tariixa Seydi Ahmad Tidiane bi nga xam ne yonent bee ko ko jox ci condition yi ma la waxoon neex na la. Te mooy tariixa boo xam ne itam mboolem tariixa yi fi nekk yépp moo ci gën a jàppandi, gën cee gàtt yoon, ëpp ci avantage. Te it lii ma wax kat du lu ma lu may pelamu wala ma di ko wax pour parle kenn, parce que say tariixa Seydi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu fa wowul kenn, parapagaanul kenn, waaye am na ñeen fukki ngëneel yoo xam ni tariixa Seydi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ameel na ko képp koo xam ni kii jàpp nga tariixaam. Ñeen fukki yooyu yëg féer yëpp bind nañu. Amu fi nag kenn koo xam ni mën nga maa woon benn téere ci say tariixa boo xam ni bi mën nga caa génn ñeen fukki ngëneel yoo xam ni yi boroom tariixa ba ca boppam moo ko bind ci loxo boppam nga wàññi ko ba muy ñeen fukki, nga mën a giñ ci yàlla itam ni lii boroom tariixa ba moo ko bind, nga xam ni kenn sosalu ko, kenn parapagaanalu ko, kenn fenalu ko ko, waaye moom ci boppam moo wax ni lii yonent bi moo ma ko warlu lim ko ba muy ñeen fukk gisaguma ko ci kenn. Loolu nag la tax nu gëmal ko ko moo di la ca jëkk mooy ci tariixaam mooy topp sunna lépp nga teg ko ci siratul mustaqim, maanaam sa tànk nga teg ko ci tànk yonent bi, sa loxo nga teg ko ci loxol yonent bi, sa bët nga teg ko ci bëtu yonent bi, sa nopp nga teg ko ci nopp yonent bi, sa biir nga teg ko ci biiru yonent bi, maanaam lépp loo xam ni bu yonent bi taxawal ni jox ko du ko lekk ndax am na lënt, yow ci yaa ngi waru boo ko lekkee nga xam ni kon la Seydi Ahmad Tidiane tere bàyyi nga ko. Ba noppi itam nu gis itam mboolem ñi ko topp te muy dëgg ñëpp koo ci xool doo ko xàmmee ak yonent bi lu dul yonent bi ak yonent dong la. Waaw, noonu la ñuy xàmmee ab sëriñ. Ab sëriñ ni ngay xàmmee ni ab sëriñ la moo di boo ko nee surtout xool ko, xool jëfi yonent bi, xool waxinu yonent bi, doo ko xàmmee lu dul yonent bi ab yonent la wala yonent bi dafa weex la, waaye jëfam ak jëfi yonent bi bokk, waxam ak waxi yonent bi bokk. Noonu la ñuy xàmmee taalibi tidiane. Taalibi tidiane ni ñu koy xàmmee mooy mu niroog yonent bi, niroog Seydi Ahmad Tidiane radiallahu taala ay jëf ak i wax. Suñu niroowul it na nga xam ni taalibi tidiane ba moo manqué, waaye lii la ko sëriñam sant. Ndax Seydi Ahmad Tidiane nee na képp koo xam ne yaa ngi dee te fekk yaa ngi def benn bàkkaar bu ndaw te tuubuloo ko doo taalibee. Te taalibi tidiane war naa rus, war naa jombale boppam ñi di ko fekk ci benn taxawaay boo xam ne bii bu ñu xoolee jëfi yonent bi duñu ko ca gis, bu ñu waxee xeel xoolee wax yonent bi doo ko gis, ndax loolu rusloo sa sëriñ la te gàcceel sa sëriñ la te xaflu sa sëriñ la doo. Ndax ni diwe sama sëriñ ba noppi tax ripp ci ay moo yàlla di jaxasoo góor ñeeg jigéen ñi di nàmbare fi jaamu di ko lekk te ni diw mooy sama sëriñ, loolu ku ko def yaa ngi xaslu sa sëriñ te day wan ne sa sëriñ boobee kat. Kon sant la la yonent bi santaane wala bëggan ko ba mu la ko santee defoo ko. Kon bokk na ci li ñuy xàmmee it ni kii di sëriñ la mooy ñi ko topp ñëpp jub, waaye sëriñ su fekkee ni ña ko topp ñëpp ñu dëng lañu, wala ba da nga mën ngaa wëññi téeméer ñu dëng soog am kenn ku jub, kon nag sëriñ boobee mutul sëriñ. Ndax sëriñ bu mat sëriñ day mën a fexe ba ay taalibeem yëpp jub nekk ci siraatal mustaqim ci biir ak ci biti, waaye sëriñ boo xam ni bii mënula dimbali benn taalibe ci mu jub. Kon nag loola benn sëriñ ba jubul wala la mu woote ci yàlla mënu. Waaw, koo xam ne la ngay woote ci yàlla mën nga ko, dañu koy dëkk xam ci sa bopp, xam ko ci sa njaboot, xam ko ci say taalib. Lii ma wax nii nag jubluwuma ci benn sëriñ, dama leen a wan nag sëriñ bii sëriñ bu baax ni muy mel. Gis ngeen sëriñ su baax su jub si ñi fi ne ñi ni ñu mel,
seeni taalibe ni ñu mel. waaye bato boo xam ne ku ci dugg suuf teel li ñu ci jublu woon mooy mucc ci géej yi, kon nag képp koo xam ne yaa ngi ut sëriñ na nga ut sëriñ boo xam ne bii booy bëree seytaane mu mën a tëq seytaane mu daanu nga féete kaw seytaane. waaye sëriñ boo xam ne boo ci duggee fa la fee seytaane fekk mon la womat la, kon loolu du sëriñ maa la wax lii. te itam nag seytaane la mu digi woon ak yàlla mooy yóbbu ñëpp sawara. yàlla ni dinaa aru ci samay gaay ba doo ci man dara. kon dafa ma ko wax ni inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. ibaadi jooju nag na nga koy xàmmee mooy kan na ngoo topp yàlla ak yonent bi, te na nga koo toppee ca na ko yonent bi doon toppee. ba ma ko defee ba noppi mu dugal ci ak njabootam ñiy topp yàlla na ko yàlla santaanee ci làmbañ yonent bi. noonu ngay xàmmee gaayu yàlla ak gaayu seytaane. waaye gaayu yàlla itam ma ni gudd gàtt soo ko bëggee tënk mooy def li yàlla santaane, bàyyi li yàlla tere, te lu ci nekk nga defee ko na ko yonent bi waxee. moom mi nga xam ni mooy sëriñ yi ñëpp, mooy maitre ñëpp, te ñëpp it moom lañ ko moom la yonent bi lañ leen sant ñu rey ko. waaye kat leneen loo def ludul lii ak waxe koo mën a andi ak jëfi koo mën a andi itam tànk dëppwul ak jëfi yonent bi ak waxam na la wóoni jëfi yonent bi ak waxam dañ lay toppaloo. te itam soxna si maa ngi la yëgal ni alal ji bari lool taxu la am yàlla. baat bu neex taxu la am yàlla. ñëppuy nërëm ci kanam nit taxul mu am yàlla. maa ngi lay yëgal ni dara ji yu rëy bokkul ak yàlla. naaw ci jaww ji bokkul ak am yàlla. dox ci kaw ndox mi bokkul ak am yàlla. faj ab dof bokkul ak am yàlla. laal sa loxo ci kaw dox buy wax mu ne kemuj taxu la am yàlla. nit tooñ la dee génn di nga dee fa taxu la am yàlla. nit am soxla dikk nga ñaanal ko mu dal di faju bokkul ak am cër ci yàlla. lii lépp nit ki nga xam ne seytaane yori mbiram mën na ko ba mën lu ko ëpp. li nga xam ne nit ko seytaane mën yori mbiram mënu ko mooy teg tànkam ci suñu si yonente biir ak biti rek. lii daal kenn kuy topp seytaane mënu. kon nag lu fi waay wax lu mu rafet lu mu rëy soxna ngoo ne xoolal ay jëfam ba mu dëpp jëf yàlla ak yonente bi. lu wax ja rafet dëpp ay jëfam dëppaliwu ko ak wax ja te wax ja di wax yàlla ak yonente bi sànni ko ca àll ba ndax du dara te seytaane mën na lu ëpp loolu. ah lii nag dama ko cee ñàmbaas rek waaye maa ngi dikk ca la nga xam ni moo ma taxoon a jóg. dama laa woon ni rek Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu tariixaam moo gën a jàpp ni ci tariixa yi moo ci gën a gàtt. te tariixa fi nekk yépp gis naa seen i werd, gis naa seen i mbir ak seen i sax yépp tariixa Seydi Ahmed Tidiane ci gën a gàtt gën cee yomb. ndax tariixa Seydi Ahmed Tidiane liñ ci digle yépp ba mu jeex man nga koo def ci lu mutul 30 minutes. nag su fekkee dañu laa amboosé nga di ko liggéey ñi jox la solde bu kenn amul garantie la garantie sa jabar, garantie say doom, garantie sa ndey, garantie sa baay, garantie say xarit. ma ni société bi mel nii ku ko gis bàyyi ko fi dafa mel ni yàlla nëmmalu la rek lu baax. ndax société yi di gën a rëy ci jamono te muy àddina li ma gis ñu garantie ko seeni gaay moo di seen bopp ak seen jabar ak seen i doom. waaye seen ndey ak seen i baay seen i xarit sax na bokkuñu ci. waaw noonu nag sunu tariixa bii nga xam ne bu doon société moom laa lay wax garantie na ñii lii lépp garantie na ko ay gaayam. ba noppi nag jox leen solde yoo xam ne it nag kenn amu ko.
baaw. Kon nag ñu tàmbali. Ma ni wedd nga wa nga xam ne Seydi Ahmed Tidiane yonent bi jox na ko te ni ko bépp jullit boo xam ne ñëw na laaj na ko moo xam jullit ba ku baax la mbaa ku bon la mbaa ku topp yàlla la mbaa ku koy moy donte dafa génn ca destroba donte dafa génn ci coroom ak mooy yàlla gu mu mën a làmboo gu mu mën a làmboo laa wax njëgam dikk na nit dafa bëgg a jox jël tariixa bi nañu ko ko jox ci condition yee ma waxoon lu tax loolu ndax docteur li ko tax a jóg mooy faj faj na ku feebar lañu koy def waaye docteur boo xam ne nee nga mënoo faj lul ku feebarul kon doob docteur kon da nga dul docteur ba noppi tey nag bés ak ñàkk ak man docteur tariixa Seydi Ahmed Tidiane soo ko jàppee ak mooy yàlla goo mën a làmboo njëgam jàpp nga ko te dëggal ko te def ko ni ñu ko war a waxee wallahi di nga dem ba benn mooy yàlla dootu ko mën a def. kon nag ñi ci nekk ku ci nekk te ñi di gis la ngay def ay mooy yàlla yu rëy te taxoo ko kon de lañu la wax ci tariixa bi kon de defuloo wala boog sarte ñi la jox kon defuloo waaye tariixa Seydi Ahmed Tidiane jombaate naa nit nekk ci di ko def suba ak ngoon ci ni mu waree ñi gis la ngeen taq ripp ci mooy yàlla loolu jombaate na. kon nag soxna ngoo ne waxtu wala yàlla xiiree ba mu neex la nga bëgg koo jël ba jël ko ba noppi te maa ngi lay digal nag soo koy jëlit na nga ko jël ci nit ku baax ku sell ku ragal yàlla ku am cër ci yàlla su ko defee ci lay gën su ko defee nag soo ko bëggee def ba nga def ko ba noppi nii ngay wer di nag da ngay wax bis da ngay jàng Fatiha ba mu jeex nga ni allahumma inni nawaytu bitilawati haazal wirdi bu la neex nga ni haazal wirda wirda sayidi wa mawlaaya ahmad ibni محمد التيجاني تعظيما وإجلالا لك وابتغاء مرضاتك وقصدا لوجهك الكريم ومخلصا لك من أجلك وأقول بإمدادك وحولك وقوتك بما وهبتني من أنعامك وتوفيقك مستعينا بك يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك وإيمانك وطاعتك ودوام وردك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لول موي مقصد موي بنت بيغي دغ بيغي اوبي بور دغ سي ورد بي سو فكيه من لولي نك سولا نيهي nga def أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jàng faatiatul kitaab ba mu jeex nga soog a tàmbali werde ko it mu baax bu ko defee nag ñii ngay werde nga ni astaghfirullaha ba muy téeméer yoon nga jàng salaatul faatixi téeméer yoon wala salaatu ala nabi beneen bu la neex sañ nga koo jàng téeméer yoon
waaye nga jàng salaatul fatihi téeméer yoon nag mooy bi gën, ndax salaatul fatihi ni mu gën a salaat yi ci des mi ngi mel ni nga am soxla lool te néew doole lool te gaawantu lool, ñi jox la ci ñi war la ñaari magasin, ni la magasin bii nag jamaa fi nekk, magasin bii oora fi nekk, magasin bii këyitu juróomi junnee fi ne, magasin bii këyitu ñaari junnee fi ne, magasin bii këyitu junnee fi ne, magasin bii këyitu ñaari téeméere fi ne, magasin bii këyitu téeméere fi ne, yii ay ñaari dërëm, yii ay dërëm, yii ay saafara. Yow nag yaa xam magasin yooyu ban nga ci préféré ci sa néew doole boobu nga xam ni mënoo yenu lu bari te doo fi am temps bu bari te itam soxla ya bari na ca kër ga. Yaa xam nag la nga xam ne boo ci jëlee bind nga képp mu faj sa aaju say aaju yëpp boo demee yaa sa njaboot yaa ko xam. Su fekkee dem ci jël ay dërëm dërëm mu diis gann te du am nga moo la neex nga dem jël ko. Su fekkee par ñaari dërëm la neex nga jël ko. Su la neexee par juróomi junnee këyitu juróomi junnee la gënal, wala da ngay dem jël sa baar or dem jaay ko muy xaalis bu ni gàññi, wala da ngay jël sa morsa jamaa du la diisal nga jaay ko muy xaalis bu ni gàññi, yaa xam nag. Waaye daal salaatu fatihi mooy ba ci gën a kawe. Salaatu fatihi boobu nga xam ni da nga koy jàng téeméer nag mooy nii allahuma salli ala sayidina muhammadin il fatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiril xaqi bil xaqi walhaadi ila siraatika almustaqimi wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaarihi alcasim. Bu la neexee nga tëj subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin wa alhamdulilahi rabbil aalamin. Bu la neex boo ko ci dégu nit du ko yàq, nga daal seeg teg laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu ba muy téeméer yoon. Nga daal di ni inna allaha nga daal di sayyiduna muhammadun rasulullahi alayhi salaamullahi inna allaha wa malaa'ikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نون لا نيورد ماني كون دا غاي وخ استغفر الله تيمير يوم جان صلاه الفاتحه téeméer yoon, jàng laa ilaha illa allahu téeméer yoon. Ñetti téeméer yii mooy werdu tijaar da nga koy def suba ak ngoon. Ñetti téeméer yii nag amul abrese, amul tëyyu, amul ñee di wax lii ñii wax laa. Moom ñetti téeméer yii moom ngay def suba ak ngoon, moo xam xutbu nga te jàpp tariixa bi, moo xam taalibe nga, moo xam sëriñ nga, moo xam buur nga, moo xam baadoola nga, moo xam loo mën a doon daal te jàpp tariixa Seydou Amady Diagne, ñi nga bëgg ngaa nekk ñetti téeméer yi moom foog nga defko suba ak ngoon. Sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu nee na ab yonente sax su dikkoon te jàpp tariixa Seydou Amady Diagne ñetti téeméer yi foog mu defko suba ak ngoon wala du nekk tijaane. Waaw loolu de teew naa Sëñ Babacar Sy wax ko. Kon nag ña nga xam ne dañu la naan boo jundee ñaari rakaat boo defee nangam boo wéetu lucifer du la wàññi dara ak yëpp waa tariixa bi di ñoom li ñu wax mooy lii te mooy li Seydou Amady Diagne wax, mooy li Alhaji Omar wax, mooy li Seydou Mouhamadou Khaly wax, mooy li Seydou Hadji Malick wax, mooy li Seydou Babacar Sy wax. Ñii fi nekk tey ñu baaxi te remplacé liñ fi lii rek la ñu wax, kenn waxu fi la neen. Ku la dugal ci bokk bi wax la la neen itam boo génnee sànni ko ca àll ba te xam ni kat la borom yi fi wax mooy lii. Noonu la ñu ñuy wasifaa nag mooy nii da ngay wax aus da ngay jàng ñaan googee ma jëkkoon a jàng. Su fekkee neex na la te nga mën ko te nga am ko kon moom ngay jëkk a jàng te mooy allahuma inni nawaytu bi tilawati hasal werd ba mu jeex nga wax aus billahi min ashaytani rajim daal di jàng faatitu kitaab ba mu jeex nga daal di jàng
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. ولا غني حي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بوديتي وسفنا بوب رك نما نا جانغ لول نك دونك واخ فان وير يوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم فان وير يوم nga daari jang salatul fatihi juroom fukki yoon salatul fatihi modi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala ali hadri wa miqdarihi al-azim door nga jang ko juroom fukki yoon nga daali sayyid subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين ولا نخه غدار جان تك لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله بموي تيمير يون سو دفي لول بنوفي غدار سيدنا محمد رسول الله عليه السلام غدار جان جوهر الكمال جيروم فك يون jeuhar kamal nak moy li moy allahumma salli wa sallim ala aynir rahmatir rabbaniyyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil haitati bi markazil fuhumi wal maani wa nuril akwanil mutakawwinatil آدمي صاحب الحق رباني البرق الأسطع بنزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه ولغني بها إياه لينا نغاكو فكيون أنيار ما وحاك بنينيون ما وحاك بنينيون جوهرة الكمال مودي اللهم صل وسلم على عين الرحمة على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق
عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفاضتك منك إليك، إحاطة النور المتلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. لول موي جوهر الكمال موم غاي جان فكي يون اك نيار سو فكي مكل لو جوهر الكمال نك nga remplacer ko salatul fatih ñaar fukki yoon nga dali ko teje inna niwe teje ngani inna laha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi wala nexene ala an-nabi wala ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نيل نكوي تيجي نيل سوكو ديفي بامو اغ موي يرد moy wasifa ma ngi lay tegal ni defe hadratu jumaa modi buñu toge debisu aljuma buñu julé taksan ba nopi nga dem ci jakaje ñegam jakaje ñi wasifa wasifa aljuma nga fa su fekke goor nga do de jigen nga yem ci sa neeg mo gën waye su fekke ni goor nga te nga am ño xamni ñi ngoy def hadra juma di jakkaje na nga fa dem su lu jakkaje yi tay mbolo mo xamni dañu dajalo diko def nga dem fa su fekke ni nak da nga am ngaan nit nga am sa biti boy jaay sa dund ci la aju wala sa tor yoy bay ci sa dund ci la aju wala nga nekkon ci ab tukki bo xamni bi amulo fa ño wer da dool wala sax yewu ci fa dool wala bok fa nga nek amul ko ñi fay wasifa wala bo ma sala ñi nga xam dañu nek ci kafa yi nga xam ni leader yi seen bop wala yu deme nonu daal yi yep su amé sañ nga wasifa yow kenn sañ nga dem hadratu jumaa ci yow kenn ko fa de def nak yaa koy def dina bo jige taksan ba nopi nga tok def defé ko ni moy da ngay wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim faati bu mu jeex nga jang salatu faati ñet yoon daldi subhanarabbika rabbil izzati daldi tej daldi wax la ilaha illallah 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 bu muy junni ak juroom benni téeméer bu la neexee nga wax la ilaha illallah junni wax allah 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 bu muy juróom benni téeméer ñaa lu bu la neexee nga defe ko noonu bu la neexee itam lépp nga wax ko allah allah bu muy junni ak juróom benni téeméer bu la neexee itam nga wax ko junni ak ñaari téeméer amna sax ñoo xam ne ñi junni rek moo su fekkee ni mbooloo la nag amul lim dañuy nekk ba wàllu mat waxtu des si jënte bu sobi ñu tàmbalee ko àndaalee jënte bi ba mu sob waaw kon nag wax naa la ni am na ñu ni junni ak juróom-benni téeméer ngay wax am na ñu ni junni ak ñaari téeméer am na ñu ni junni dong am na ñu ni ñi itam su fekkee mbooloo la amul lim dañuy bàyyi ba waxtu des ci jënt bu so ñu tàmbali ko ba jënt bi sowaane ak ñoom loolu nag secret bu rëy la
bo xamni bi neena su fekkonté benn ngeen amu ci luddul ñi ne la yonent bi dina fa teew ak Babacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak Seydi Amati Diane ak ñeneen ñi mu neexé te yàlla may leen kàttanu ñi di ko tee ànd ak ñooñu. Nee na bu si bu doon loolu képp sax doy na sëkk nit war caa teew. Sunu sëriñ bu baax ba tey, sunu baay bu baax ba tey, sunu wéeruwaay ci tariixa bi ci ak ci diini ji fii yal nanu ko yàlla fayal, ndax muxtadan bii la, ndax sëriñ bu ma sëriñ day jàng diine ji ba xam ko, topp sunnat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wattu boppam wattu njabootam, te itam waxtu woo tilimee ba dem te moom soo génnee di jant di royowaay. Loolu la ñuy xàmmee sëriñ. Sëriñ dëgg mooy koo xam ne bii loo tilim tilim, loo yées yées, loo bon bon, loo bëgg-bëgg àddina, waxtu woo jàppanteeg moom, boo génnee ci moom ku la ni jàkk xam ne kii de am na lu ñuy def ci moom, boo génnee nekk royowaay. Waaye loo xam nit koo xam ne soo jàppee ci moom gën a tax a gën a tilim rek, loolu du sëriñ. Saabu balaa baax day mën a fóot, waaye saabu boo xam ne boo ko jëndee mu tilimal sa gën a tilimal sa yére kii du saabu. Na ngeen di seen sëriñ yu baax yu am yàlla am yonent bi te bañ di leen xeer ci àddina képp, ngeen dem ci jàpp ci ñoom, ndax àddina bi lu mu bari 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 da ngeen ko fi bàyyi lépp wuy ji yàlla. Su ngeen ko fi bàyyee wuy ji yàlla nag gone yi jigéen ñi doo koy lekk képp, te duñu leen gërëm duñu leen sant. Sunu sëriñ bu baax boobu muy sëriñ Haji Madi radiallahu taala anhu, te yal nanu ko yàlla fayal, la mu wax mooy lii: dani wa raayanna zikrana al maaluuma fi yowmi jumatin takun alima wa yaqraw al waxid baada al asri fi yowmi jumatin bi kulli asri kilmata laa ilaha illa allah aw allah allah kilayhima rawaw. Nee na ka zalika al bad'atu bil ismaani wal xatnu bil ifraadi tahtimaani alfan li sitti miatin wa taqraw jamaatun min duni addin yuqraw tarabat wa tarabat min hauna al aqwaalu lada suyuuqi fabhazan maa qaalu alfun faqat wa miataani tadbaaan lil asri qawlu baadihim bil imtiyaan wal baadu lam yaxaddu yaa manaanu faqfir lana zunuuba yaa xanaanu. Nee na sax am na ñoo xam ne neeñu junni cëpp, am na ñoo xam ne sax neeñu amul limite. Kon nag lii lépp loo ci def baax na. Bu ko defee nag comme na ma la ko waxoon, booy tàmbali nga jàng sa fatiha, def astaghfirullah alazim allati la ilaha illa huwa al hayy al qayyum ñetti yoon, nga jàng sa salatu fatihi ñetti yoon, bala ngay tàmbali soo noppeet nga tëjeewaat ko noonu. Tàmbalee fatiha benn, jàng astaghfirullah alazim allati ñetti yoon, jàng salatu fatihi ñetti yoon, soo noppee nga tëjeewaat sa bopp. Moo di bésu àjjuma boo jëlee tàkkusaan ba noppi te amoo ngaan si yéen waxoon, da ngay def fatiha, da ngay def a'udhu billahi minasheytaani rajim, jàng sa fatiha benn yoon, def astaghfirullah asma lak la ilaha illa huwa al hayy al qayyum ñetti yoon, daa di wax la ilaha illa allah junni ak juróom-benni téeméer, mbaa la ilaha illa allah junni ak ñaari téeméer, wala la ilaha illa allah junni, bu la neexee nga wax la ilaha illa allah ba jant bi sot, bu la neexee nga wax allah allah junni juróom-benni téeméer, wala la allah allah junni ñaari téeméer, wala allah allah junni, wala nga wax allah allah ba jant bi sot. Su la neexee itam nga xaaj ko lii nga wax ko la ilaha illa allah, lii nga wax ko allah allah. Su fekkee mbooloo la nag dañuy xaar ba jënd bi des lu mat waxtu, ñu tàmbali ba jënd bi sot. Nii lañu koy defee. Ma ne su ko defee nag maa ngi ci tegal ñaan yi nga xam ne nag ñaani am na ci yoo xam ne moom ñaani beral loxo la, may naari ci ndigal na ñëw. Soo noppee lii ngay ñaane, nga ne haasihi hadiyatun bi fadlillahi
منا إليك يا رسول الله. جزى الله عنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وسفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. ورضي الله عن شيخ التجان ومن لنا إليه وصيل كاتب الغمم ومن تعلق بالأثيال خاطبة صب علينا إلهي أبهر العزم. وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من سبيل الإيمان كلهم فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. فساء أصولي وأحبابي أصولهم عممهم ربي تعميما بذي الحكم. ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم. وما نؤدي من الأذكار جملتها فاقبل لنا به يا فارج الهمم. ورضي الله عن شيخ التجان ومن لنا إليه وسيل كاتف الغمم. ومن تعلق بالأسيال خاطبة صب علينا إلهي أبهر العظم. وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من سبيل الإيمان كلهم فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. كسى أصولي وأحبابي أصولهم عممهم ربي تعميما بذي الحكم. ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم. وما نؤدي من الأذكار جملتها فضل لنا به يا فارج الهمم. نيانو سيدي حاج مالك ديلك من دي ماغي لاكو مالي نيب ني ديكو نياني ندخ نيان جي دي امول دار لو مو باي دينا لاكو فيريل نك ngir nga xamne lepp lu soxla ngi ci bir ndax Seydi Hadj Malik nit ku doy war la. Seydi Babako ci daan wax ni Seydi Hadj Malik ñaar yef budé bu ko féké day jël bëcc gëna kawé bune fa day mana lu gën day jël le gëna gën lu baax mu jël le gëna baax lu mat mu jël le gëna mat. Motax mu dañu mësu jëfëndiko Fadil al Afdal rek musul jëfëndiko Kamil al Akmal rek wa musul jëfëndiko Hasan al Ahsan rek. Neena war jaza yalna fayalnu Allahu yalla amna walisnu nabiyyana sunu yonent wa sayyidana tay sunu sang wa habibana tay sunu soppe wa safi'ana te moy ni ci nu ëlëk wa maulana moy sunu kilifa Muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu fayal nako lu toll ni la nga xam ni yeyoo na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ni nag wa rabbiya yal na gërëm Allahu yàlla am say xii ca sama sëriñ ba ak tijaani Seydi Ahmed Tidiane laa wax wa man ak képp koo xam ni wasilun aji jot li nga lot jot li jële seex ci ilayi ci moom kaasiful xumami yow aji wuñ ji njàqare yi. Yow yàlla maa ngi lay ñaan yal na nga ma gërëmalal Seydi Ahmed gërëm yal na nga gërëm Seydi Ahmed Tidiane te ñi nga xam ni itam ñoo jële yëf yi ca Seydi Ahmed Tidiane ba mu ëkk ci man El Hadj Malik yow mi nga xam ni yaay wu ñu ñàqare yal na nga ma leen gërëmal. Kon nag soo ko waxee ki ka la dala ci Seydi Ahmed Tidiane ba ci ki la may wer ñëpp ñaanal nga leen. Waman ak képp koo xam ne taallaqa aju na bit asiyaali ci mbit ci Seydi Ahmed Tidiane mooy képp koo xam ne ci tariqaam nga xaatiba leen ñëpp subba yal na nga sotti alay naa ci sunu kaw ak ñoom illahi yow yàlla ab xoral isami géeji mu ci yow yàlla képp koo xam ne kii jël nga wedd Seydi Ahmed Tidiane te di ko wedd ñëpp ak képp koy askan Seydi Ahmed Tidiane ñëpp ñoom ñëpp yal na nga leen boole ci benn place jël géeji mucc yi sotti leen ko ba ñun ñëpp ñu lakk. Mu ni wa kulli man talabu saaliha dacwatina wa gayrihim min sabil imaani kullihim. Yow yàlla maa ngi lay ñaan lii ma wax ni yal na nga gërëm Seydi Ahmed Tidiane ak képp ku ma jottali werdam wi ñëpp ñi ma jottali werdam wi te dox sama digg ak moom ak képp koo xam ne kii jàpp nga ci Seydi Ahmed Tidiane
wala nga askone ci mom yalla nga len dajale soti sen ko geejji mucci ba ñoom ñepp ñu latte yalla nga ci boole kep ko xamni ki ñi yaakar nga sama ñaan wala nga sakku sama ñaan wala nga ni alaaji mari bu ma fatte ci ñaan teet ma ngi ci boole yit ñi nga xamni japp ñu sax ci seydi ahmed yaan te askone wu ci mom te fekk gëm nañu yalla ñoom ñepp na nga len boole ci ñoom groupe len soti len sa geejji yermane yi ak sa geejji mucci yi kon na xam nga ni ñaanal seydi ahmed tidiane ñaanal ñi dox di gëm ak seydi ahmed tidiane ñaanal ñi japp tarex seydi ahmed tidiane ñaanal ñi askan seydi ahmed tidiane ñaanal nit ñeneen ñi nga xam ni askanu ñu ci seydi ahmed tidiane waye ay julit ñi ñep mune faqbal ilahiyya ya rahman tawbatana bil fadl wal jud wal ridwan wal karam mune faqbal yalla nga nangu ilahi yow sama yalla ya rahman yow xewala kon bi yalla nga man nangul tawbatana sunu tuub bil fadl and ak ngeneel wal jud ak tap bil ridwan ak ngeureum wal karam ak teddaga bala nexen bil fadl ci sa ngeneel wal juudi ak sa tabe warilwaani ànd ak sa ngërëm wal karami ak sa teraanga lépp baax na mu ne yàlla sama tuub yi may tuub yàlla nga ma ko nangul ci sa yërmande ak ci sa tabe te boole it ci sa ngërëm ak sa teraanga kasaa naka noonu usuul yi samay cosaan samay baay samay maam ba ca aadama na nga leen ci boole wa ahbaabi ak képp koo xam ne sopp nga ma na nga ko ci boole usuluhum ak sama soppeeyu seeni ndey ak seeni bàyyi yépp na nga ko ci boole amimhum yàlla na nga leen matale rabbi yow sama taamiman ak matale bi seen xikam yi ci dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waman ak képp koo xam ni muusin ay rafetal nga lanaa ñeenn waman ak képp koo xam ni nu siiu mus na na laa tooñ mus na noo ñaawal la woo ñeel ko yow yàlla yaa rabbanaa yow sama borom yaa rabbanaa yow sama borom yaa waasixa réew mi yow mi aj yaatu yërmane yow yàlla maa ngi la ñaan sama ñaan yi lii ma ci ñaan yàlla na nga ci boole képp koo xam ni fii mus nga maa defal lu baax yow yàlla képp koo xam ni man Maodo mus naa laa tooñit yàlla na nga ma jëlal ci loolu fayal ma ko ca fayal ma ko waaw yow mi nga xam ne sa yërmane làmb na li ñii ñëpp te mënuñu koo jeexal wa maa ak lépp loo xam ne addi joox nanu ko minal askaar ci mboolem xeeti werde yi jumla ci ay yëpp fax bal yàlla na nga nangul lanaa ñeelu diin yaa faari jël himme bi yow aji wuñi ji yitte yi yow yàlla maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne wer naa ko mbaa jàng naa ko mbaa juddi naa ko mbaa sikkar naa ko lépp lépp jumla tan wa tafsila yàlla nga man nangul loolu lépp ci daraje yi seydi ahmed tidiane ak yonente bi ak ñi dox sama digal ñoom yow mi nga xam ne yitte yeeg njàqare yeeg aaji yépp yaa koy faj kon nag lii boo ko seetloo bàyyiwul dara kon nag na nga leen góorgóorlu ba wa radiallahu mi na ngeen ko mokkal teet di ko ñaani ndax seydi maaj ne na wa laazimi duaa abaadal wirdi laalla maa tasilu doon a tardi seydi haaj maay nee na na nga taxoo ñaan boo werde bu wasi waa ndax nga jote ci yàlla ak li nga bëgg te kenn du la dàq ci diggante bi ñaan nag bokk na ca la koy tax a nangu ngay ñaan ñaan yu matale tey ñaan ñaani gars yi nga xam ne sax nañu yàlla ñaani yonente bi ak ñaani wàll yi nga xam ni am nañu gëdd fa yàlla te yàlla xam na leen ñu recommandé la yaakaar naa ni moo gën benn waaye boo xam ne bi dafa def mais rek dégg arabam làkki arabam dong jox la ngay ñaan guddi bëccëg du tax a dem fenn boo ma ne am recommandation président de la république na nga ko wuti boo ko mu amul nga mën a am boog bu ministre wala du directeur moo gën ngay dem ci Samba Sogum Gaye si nga xam ni tubaab dong la ñu mën a làkk ñi di la bindal wala ñi la recommandé te fa ñu lay recommandé amuñu fa dara kenn xamu leen fa du tax sa aaja faju ñaan gii nag dama la ko may ñaan particulier la nag moo di boo defee leer ba nopp nga ne allahuma
رب هذه الحضرة الربانية والحضرة النبوية والحضرة التجانية، اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها وابعثنا عليها واجعلنا من خيار أهلها. ñangi wax nañu ni képp koo xam ne boo werdee ba noppi wasifa di nga ko jàng ci tariixa bi ngay dee, te ñi gën a baax gën a koor ci tariixa bi ngay bokk mooy allahuma rabba haasihi alxadrati rabbaniyati walxadrati nabawiyati walxadrati tijaniyati allahuma axyina calayha وأمتنا عليها وابعثنا عليها واجعلنا من خيار أهلها. نعيش تقل بنين نيان مباح بمثلة، اللهم أسألك أن تجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا من كل خير تقسمه في هذه اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنصرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو صنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تشرفها أو معافاة تمن بها برحمتك يا أرحم الراحمين. أرغب بكل سنان يجن مثلي مواليغا ليالا bésub tey bii ba yowmal qiyaama lépp loo xam ni di yaa ko fi séddale di ko may sa jaam yi min nuurin taadi bi moo xam leeru ngëm yàlla kooy séddalel aw rahmatin tansuraa wala yërmande joo yërëm jaam yi la aw min nuurin taadi bi aw rahmatin tansuraa aw risin xab tëf suko wala boog muy wërsëgooy séddale jaam yi wala boog aw durin tafsifu wala lor ako naqar aki musiba aki balaa la yoo xam ni yaa ko na la wàcce te di ca musle wala muy bàkkaar booy baale wala muy tartar wala tiis wala musiba boo xam ni yaa ngi koy firal jaam yi wala muy fitna joo xam ni yaa ngi ciy musal jaam yi te du nar ko wàcce wu am waafaati tamra wala muy jàmm jooy maye yàlla nga ma boole ca ña ci ëppale ay cir ñaan bu rëy la gu ma tafam ko boo jul ma si werdee boo si ba ñaan yooyu ba noppi na nga ci boole bii foofu nag laa yemani am na ci yoo xam ni yii nag ku ko bëgg a xam wala nga bëgg koo am da ngay dem ci seeni borom nag muy gutt yi sedd yi ci biir ruqu yi ku ko bëgg nag da ngay dem ci seeni borom ñu tijjil la ko duyel la ci ab taas nga naan ko soo mar faju te dooto son nga baal ma tuuti nag am na benn façon wasifa wiin woo xam ni dama la ko fàttee woon a wax te mooy cosaanal wasifa moo ni dangay wax astaghfirullaha téeméer yoon wax sa astaghfirullah bu la neex nag def salaatu fatihi téeméer yoon wax laa ilaha illallah ñaari téeméer yoon moo ni dangay wax astaghfirullaha bu la neex téeméer yoon wax salaatu fatihi téeméer yoon wax laa ilaha illallah ñaari téeméer yoon loolu mooy wasifa wiin bu nga xam ne mooy wu jëkk bi Cheikh Al Hadj Omar wax na radiallahu taala anhu Seydou Mouhamadou Khaari nee na ko wasifa wii moo la mujj a wax mooy cosaanal wasifa wi te am na ñoo xam ne ba tey moom la ñuy wasifaar te ku mu neexit nga continue ca ku mu neexit nga bàyyi ko def bii ñuy def léegi ndax bii doole dañu ko bàyyi ngir woyefale ko bii lu nekk léegi bu la neexee ngay wasifaa nii bu ëllëgee nga wasifaanee di ko jàmmante loolu Cheikh Al Hadj Omar nee na Seydou Mouhamadou Khaari wax na ko te loolu mi ngi ci rima boo demee page 200
36 wala 37 di nga ko ci fekk waaw nonu la feexal ay ngor wax ni nonu moy wosito biir mi dekk wa bo la ci neex nak def ko wa salaam ginaaw lolu nak dina la ñemal tuuti ci ngeneeli astaghfirullah angeneeli salatul fatihi angeneeli la ilaha illallah angeneeli jawharatul kamal angeneeli subhana rabbika rabbil izzati jurom yi nga xamni yaang koy def te mo nga ank werd wi bo ci nek dina la ci tioxal tuuti astaghfirullah ndax mu sawar lola agen nga xamni kepp ko def li nga def mi ngi ci sa suuf ba ci jëk moy astaghfirullah astaghfirullah rina lol te borom téré neñi julit du mu yaafus bes bu ne war na ci def ñaari junni ci astaghfirullah dafa bari ay ngeene na te dama ko ci ciof rek waye dina ci jël ci benen yoon yonent bi neena yalla neena su ngeen dul won defi bakkar te dima jeglu dina fi andi ñi defi bakkar dima jeglu ma di len jegal ndax yalla kat ko bëgg jegalé feek nit itam moy yalla gum mëna nek feek jakarlo bul malakal mawti su tuubé yalla baax kon nak ni ngeen gor lu ko bakkar bi ci waye mëna def lu mu reey le gor gor rek tour ko tour bu sel balade ñew ñomal xiyam bu yalla indi jëf jaam yi da ngay gis astaghfirullah nek ci biir jëf yi melni ay jant sayna ali leena yeguna lol ci koy tawat ñaak wërseuk ak jaax la jamono te fekk yaangi tabi wërseuk ñi ni ko luy tabi ji moni astaghfirullah waaw ndax yalla neena nuhun dafa wax ni faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdikum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran lool sax dina la ci defal ak labir borom xam xam ni neñu kep ko xam ni bes ba nga def juroom ñaari jinni astaghfirullah am ñeen fukki yoon ak juróom ñeenti yoon nga wax juróom ñeenti yoon jàng aaye bii jàng ñeen fukki jàng aaye bii junni boo jàng aaye bii doo ko def mukk sa yàlla ubbiwul sa wërsëg ci wet gu ne mooy astaghfirullah waaye ñu bari nag dañu naan astaghfirullah ñu naan astaghfirullah ñu naan astaghfirullah yooyu yëpp benn baaxul bari na sikkar boo xam ne bii jox nañu la ko nga tëjaa am dara te yaa ko deful nañu la ko waxee da nga naan astaghfirullah aw boobu tànk génnul baa di waxoo dara boo nee astaghfirullah mooy maa ngi daw yàlla boo nee astaghfirullah maa ngi daw yàlla kuy daw yàlla nag te bëgg yàlla xéewal la xam nga ni du mën a am baa sikkar yi dafa mel ni ay guusi machine oto su fekkee ni yàq nga benn baat benn guusi dañ nga yàq benn arab benn bu ci fat ba yàggee machine bi day taxaw kon nag ku ci bëggati la ngay sikkar jëriñ la da ngay fexe ba lim ba ñu la wax nga def ko du ëpp du yées arab yi ñu la jox itam bul gaawantu arab yëpp da génn nii la ñuy sikkare kon nag loolu itam ba mayaale naa la ko ci juróom ñaari junni astaghfirullah ak ñeen fukk ak juróom ñeent nga boole ko aay bi surat nuh moo di faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdikum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran kuñ wax maqful nee na bu fekkee xeet wu mu mën a doon su ci fukki góor ak juróom nekkee góor bu ci nag kenn ku nekk bis bu ne mu def ñaar fukk juróom astaghfirullah yàlla du leen mbugal mukk ngir bàkkaar kon nag loolu li ma mooy ñaata mooy ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom kon nag koñ boo ne gox boo ne
di bis bu ne nga wax juroom ñaar ñetti témir ak juroom ñaar fukki ci astaghfirullah gooñ boobu bépp garanti ko dëkk bopp garanti ko mbugal yàlla dafa wàcce mbugal mukk ngir bàkkaari bari. Kon nag bu ma doon yéen njël gu ne dinaa ko def te dinaa wax samay waa xarit bis bu ne kenn ku ne def ko ngir yàlla musal nu musal suñuy dëkkandoo nu bokk ci ñi nga xam ne ñoo garanti réew mi. Xeeg yaa ngi def boo defee bàkkaar tuub ko ngir jëmm yàlla ci sarti tuub ya ñu waxoon te mooy ñeent ya nekkagul woko nu ci bàkkaar. Kon nag foo mën a toll ci sell ak lu mu rëy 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 yëgal li yàlla ngi xaar ci yow nga tuub tey baal yàlla dafa xat nag moo tax. Salaatul Fatih ci boppam nag Seydou Amadou Tidiane dafa wax ni wa xaasiyatu salaatil faatiha lima awliha amrun illahi la madxala fihi lil uquli. Seydou Amadou Tidiane ne mbirum salaatul faatiha moom mbirum yàlla la xel amu ci yoon te xel mënu koo peeg ndax mbir la moo xam ni rëy na rëy goo xam ni gii juróom ñetti martaba la te mboolem liñ ci wax li muy bari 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 teet benn martaba bi dong la ñuy wax. Kon nag dañu waxoon ni sarti jàng salaatul faatihi fukk la ma ni fukki sarti yi nag Alhaji Omar nee na salaatul faatihi moo ko jagoo bukkuliwu sarti yi bukkuliwu ko ak yeneen salaati yi. Salaatul faatihi fukki sarti yi nga xam ni nag booy jàng salaatul faatihi war nga koo fas te war nga koo boole ci si yéene njëgam bëgg nga xaatee salaatul faatihi bii bu Seydou Amadou Tidiane nga am ko mu ni mooy fukki sarti yii jotoon nañu wax ñaar yi waaye ñu recommencé waat moo di al isnu min al qudwati aw liman azina lahu. Nee na moo di nga dem ci Seydou Amadou Tidiane mbaa koo xam ne kii Seydou Amadou Tidiane moo ko jox ijaasa wala ka borom ijaasa ba diw jox ko diw diw jox ko diw ba mu jàpp ci Seydou Amadou Tidiane comme càll la. Bu boobaa boo jàngee salaatul faatihi te fekk fasaani nga fukk yii di nga am mboolem liñ ci digg. Ñaareel ba moo di an yaataxida annaha min kalaamillahi taala. Ñaareel ba te bokk na yii ci gën a feddliku ngay mooy nga fas ni salaatul faatihi waxu yàlla la. Mouhamadou Zikri taalifu ko Seydou Amadou Tidiane taalifu ko waxu yàlla la joo xam ni mu nekkee waxu yàlla mooy ni comme alxuraan nekk waxu yàlla. Te soo jàng salaatul faatihi te jàpp ni benn wàll yu moo ko fent kon nag doo ci am loolee ñu waxoo. Ñetteel ba istixdaaru suuratil karimati bayna yadayhi. Ñetteel ba mooy booy jàng salaatul faatihi na ngay teelu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni jëmmi leer ju mat sëkk joo xam ne moo gën a tedd ci jëmm yëpp nga def ko sa kanam jàpp ni ci moom ngay julli. Ñeenteel ba an yatlamaha maana salaati bi xalbihi. Li nga xam ñeenteel ba moo di salaatul faati bi la mu làmm ak li mu ëmb nga dajale ko yëpp teewal ko ci sa xol. Loolu nag dina laaj kon beneen yoon ñu firi leen ko fii moo xam ne bii da ngeen koy bàyyi ci seen xel. Juróomeel ba an yaataxida an allaha yanubu alayhi fi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeel ba te bokk na ci ñi gën a seddaliku nga jàpp ni yow du yaay julli ci yonant bi waaye yow dangaa ñaan yàlla yàlla remplacé la ci julli ci yonant bi ndax da nga ni allahuma yow yàlla salli yàlla nga dolli xéewal ala sayidina ci sunu sàng mohammadin mohammad al fatihi ka di aji ubbi limaa ci mboolem xeeti xéewal ya nga xam ni uxliqa tajifun na ko. Kon nag dangaa tamaan yàlla moom mu julli la ci yonante bi waaye yow julli woo ci yonante bi
kon nak yalla mo la remplacer ci julli ci yonent bi waye diir yaay julli ci yonent bi loolu nga fass ko moy juromel ba an ya takhida annahu sallallahu alayhi wa sallam aynu zati wa sirul mawjudat neena jurom bendel ba ci yi nga xamne ku jang salatu fati non ko fass modi nga fass nit yonent bi moy jëmmi jëmmi yi té moy secret jëmmi yi lepp lo gis lu mu mëna doon mo wax mi al minnafon mu mëna doon mo xam nit la mo xam jinni la mo xam malaaka la mo xam rab la lu mu mëna doon bo secret ba nga xam ni moko taxal nek loolu moy yonent la ca nek itam am ci importance moy yonent bi la ko taxal composé wu nek jëm ju ñu mëna gis itam moy secret yonent bi nga xamne mo ca ne ne buñu ko rocci won mu delo nek lu ñak ba nga xamni jëm yépp su leen dajira waato ba ñu nek benn tank di ko mëna duggal mu nek benn kubbi ci yonent bi kon nak ñepp dañu représenter nek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nga fas ko nga xamni soy julli ci yonent bi dal yegal ni lepp lu yalla bind commandement lako la nga xamne moko representer ci mom ngay jull moy yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waye fofu nak dafa ngirom ñaari moy anallahu ta'ala aqrabu ilayhi min hablil warid nga japp ni warid bi nga xam hablil warid bi nga xam ni mo japp ci xol nga xam ni bu doge borom de bu ngoge la muy sew sew ak la muy boyof boyof lamulay jige jige yalla doxna sa digal lola sey ñu ma la waxon na mu tuddi ci tubaar ben jumilé waaw non la tuddi may hablul warid jiroom ñettel ba an yastahdira ma'na al-alfaz salat ma'na al-alfaz salati neena li salat bi di tekki baati nga jël ko def ko ci sa xel ak sa xol ba nga xamni bo ne allahumma lamuy tekki selli lamuy tekki sayidina lamuy tekki yoyu nga xamne dafa representer ay mana nga def ci xef jurom ñentel ba al qasd moy yeepp ñu wax nak nga jublu ko ndax wu huwa takunu quwwatu ta'siri fi nafsi neena fukel ba nak te moy bobam fukel bi nga xamne nak mom bi lay ne bismillahir rahmanir rahim mom nga wara jek yene nak moy an yene wi mu yene inda qira'ati salati fas tambali julli ga atta fi ma magal yalla wal ilahi ak magal reel ko taala ko ne wali rasuli ak yonent bi la li seen akhara soy julli nga japp ni julli gi nga julli ci yonent bi dang ko def kep ngir jimu yalla ak magal ko ak bëgg yonent bi dara taxul utub départ taxul bëgg ku la def départ taxul dara taxul yalla kete dara la sonna pena sonna nexe nga ni yalla yeureum nak am na ay sonna kat yo xamni yi mënul ñak dimbali ba ci nangam ak nangam waye salati mom bu ci dara am wa bo deme ci kilifa diko jox kado bu jital sey soxla ndax bo jital sey soxla kan mo sa kado yu kon soxla e tax kon nak jox ko kado bi sant ko geureum ko te nopi rek mom bu yori jikoy sang bu la yewé dina la yewé waye ma fa saaju waye dem nit yow ni kees sugar bu la nga yoren a dal jiral sa soxla mu ne gañ nga ne ko yok kees sugar ak baax do la fil la ñu ne yow lay tudd sama doom waaw yoy yep kon na fukki sat yi moy li nga xamni kep kuy jang salatul fati war nga ko fass kon nak na ngeen fexé ba xam ni ñu koy fassé jang ko téwlu ko ci seen xol sey xal aji omar neena faman salla ku julli ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi hatihi niyyati ci fasamu yene bi kana dina nek al maratu wenn yon wahidatu wenn min salati ji julleem law ko ko ñu multiplier won al alamu binda ko ni bi nafsi ci bopam mi ata alf maratin temeri junni yoon wo xosi ma te sedele salatu ak julem alehim ci ñoo ñele
wa dengere la kafara dana kafara jemi sunu bi mbolam seni bakkar